yéen a ko doon laaj yegsi na ani ñu doon waxtaan ak seen soxna ba fajar ndax ñàkk mën dara mbokk yi Bazoka yegsi na Bazoka képp kuy góor war nga koo ngànnaayoo mbokk yi Bazoka mi yéex na fee ñëw de waaye nag Bazoka yemul ci loolu yow mi nga xamante ni dangaa am problème ci sa néegu sëy jëlal Bazoka nee naa la Bazoka mooy neexal sëy Bazoka ak Bazoka rek waxtaan ak sax soxna ba fajar ndax ñàkk mën dara jeex na fi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Papa ziar naa la. jëloon na siyaar soxna si. naka yi tey ak liggéey bi. te yàlla yonte bu baax a baax. Papa ñi gis nañ ne da ngeen di grève tey ci minuit incha allah lu waral grève. grève bi de suñu coobare loo gis nag lu ne am na lu ko waral ndax adduna moom sunu borom mooy dogal waaye ci ñun chauffeur si ndax su doon ñun la ñun rek. duñu rey sax weñ wala wantuma nit duñu xëy ci jàmm wàcc jàmm ak salaam kenn ku ne wàcc client yi ni yëpp ñu wàcc leen ci jàmm ak salaam kenn bañ ci laru waaw. ba tamit moo tax àndoog ci yow ci grève bi. grève bi de dinaa ci mën a ànd ndax samay mbokki chauffeur su ne amee naqar man chauffeur laa dinaa am ci naqar woowu ndax su lu leen naqare war na maa naqare ndax permis laa yor permis lan yor. ñu gis ne tout récemment rek démb dañoo yeewoo ak tiis gis ne soog boobu am sàngal. ñu gis ne benn animaux moo tax choc bi am ñu doon oto bi chauffeur bi da doon maytu mbaam bi moo tax choc bi am naka ngay gisee loolu. su doon man du ma maytu mbaam mi laay rey sawee bakkan yi su doon man du ma maytu mbaam mi laay rey sawee bakkan yi. est-ce que rey mbaam bi loolu du risque. mbaam mi loru moo gën ngay lor ay bakkan waaw mbaam mi loru moo gën ngay lor ay bakkan. gis ne gis ci dégg ci yenn chauffeur neñ dawal guddi bi dafa am ay lu doy waar yoo xamante da nga koy gis ci guddi gi ay animaux ay jinne ay lu nekk naka ngeen di jànkantoo ak loolu ci biir ci guddi gi ci tali yi. loolu moom soxna si dañuy yàlla sunu borom moo ñuy suturaal rek waaye guddi moom lu ne ngay gis léeg-léeg nga dajeeg loo xam ne ni da lay jaaxal léeg-léeg nga dajeeg loo xam ne ni macha allah mooy loolu daal ñun chauffeur ni nag wax dëgg si yàlla sunu sañoon duñu lor ma sàmba duñu lor ma demba. yàlla min tiim xam na ni xëy ci jàmm dépasse doo nga tax ñuy daw xëy ci jàmm wàcc jàmm salaam wàcce bakkani jàmm ak salaam moo tax rek ñuy xëy di lijjanti dépasse wandu xëy di lor ay doomu aadama. mais am na chauffeur yoo xam te nee nañu yenn chauffeur da am lu ñuy jël comme dañuy tox ba pare doo ko yëg si oto yi te loolu risque la pour ñi nga xamante ne moom lañuy client la ñuy yeb. man nag loolu wax dëgg si yàlla leeru ma ndax man du ma ko def man su ma cigarette sax du ma ko tux waaw cigarette du ma ko tux. mais ñenn si chauffeur yi ñoo ko wax. waaw man de wax dëgg sàll gisuma dégguma xañ na nag ñoom ni mën na noo gis waana man xawma gisuma dégguma te xawma loolu sax li ñuy jànkoon li ñuy jëfandikoo di ba soog di dawal. ñu gis ne gasoil bi yokku nañ ko yéen tamit ngeen bëgg a yokk paas yi te paas yi ministre des sports bi astafurlah ministre transport bi nee na waa nanguwul ngeen yokk paas yi parce que ñu ngi leen di jox nampaay. kon nag ñu def bàyyi paas ba fa mu nekkoon suñu xëyee lu waaye am wàccaale muy sa wërsëg ak jàmm nga xëy ci jàmm wàcc jàmm ak salaam sa kattan ak yàlla ak sunu Muhammad. maa yow yokkoo paas bi. non man yokkuma paas bi man li may yebe rek laa yebe gasoil bi seen na waan li may yebe dong laa yebe yokkuma paas te ku yokk paas it ma ne la bul yokk paas ndax su doon suñ coobare kenn du yokk paas gasoil bi seen na waan kenn ku ne li sa wërsëg rek ngay am. ban message ngay lancé sa mbokku chauffeur yi si tali bi nga xamante ne te léegi jamono ji dafa doy waar. ma bëgguñ sama mbokku chauffeur yi ñu jéem a def ndànk di ànd ak seen xel di ànd ak seen xalaat di ànd ak seen calcul xam ne matériel yi jàmbur lañ yor. te ku yor yëkkati oto jox la jënde ko ay millions jox la ko bëgg na nga suturlu mu suturlu sax njaboot sonn doo sonn. 23h nañu arrêté oto yi pour mu taxaw ma loolu mënu ma ko d'accord ndax boo arrêté oto ba 23h nga bàyyi ba 6h wala 5h nga bàyyi leen ñu daw catastrophe mën na amaat ndax ku nekk boo taalee man safoor laa damay dawal damay gis ne fu ma jëm rek war naa fa mën a àgg léegi damay daw sama heure sama heure dama laaj dama koy jox su ma demee catastrophe amaatee foofu day gën a métti. su ma sañoon ñu xool oto yi nga xam ne nii waroon na leen a mën a bàyyi ñu continuer comme oto yi nga xam ne ay horaire nañ ñu bàyyi leen ñoom bu ñu safee départ minuit ñu bàyyi leen ñu continuer ñu dem ñu continuer liggéey bi comme ni dañ continuer te def sàkk ay sarax si télé bi chauffeur buy jóg di dem li ma lay digal mooy jàppul nga yëg sa oto soog a taal soog a dem répété client bi nga sëf xool li ngay daw soo toll si virage bi li mu laaj nga jox ko soo waree viré gis oto di ñëw dóor la code phare nga signalé tegg sa tànk ndànk wàññi sa rythme li ngay dawal ba xam oto bi lu signalé lan la soo rombee foofu noonu nga continuer tax télé bi ñun nekk moo mun ko dafa am ñu si nekk comme ñun
ndax man mi dama naan lang dem ba Mali dem ba mu ko fu nekk may dem da ngay dem yàgg nga jékki-jékki su la traversé doo xam lan la mais fekkee ragal nga doo dem en tout cas de toute façon chauffeur yi am mystique boole si itam nañ bu seen bopp seen mystique seen bopp bu baax te fa seen oto day am gàllaaj. ba tamit ñi gis nañ ne choc yi fi am yëpp lu ci ëpp guddi gi la moo taxoon ñi gën a wàññi guddi gi ne dañ koy arrêté ba 23h naka ngay jàngatee dawal guddi gi parce que yenn chauffeurs yi si nee nañu dawal guddi gi lu nekk ngay jànkartoo ay maam ay jinne ay lu nekk ay animaux yu nekk parce que tout récemment rek gis nañ fi choc bi mujj mbaam moo tax oto bi këpp. waaw li nga wax nii dama la si dëggalal benn mbir ndax man mi di wax yow nii dama woon dem Mali am na un jour may sama njaatige dawal ba fatigué jox ma bu maa ngi am poids lourd mu jox ma may dawal di gëdd may dawal gis naa loo xam ne fekkoon na amu fit catastrophe mën na fa am mais dama am fit di sëre sama bopp xool lan laa jàkkaarloog lan la ma tegg sama tànk ba loolu may ma ba ma dikkee ba jub ko dawut ma brûlé moom dafa daw effacé wu ma continué dem moo tax ñu la sëfoor faaw nga am fit faaw nga ñeme loo gis sa kanam en tant que nga koy gis muy ñëw mu ngay dem muy ñëw bul moytu sa trace bi nga moom bul ko nangoo bàyyi même bu dee mbaam la sax am na noo koy fëlee yow ba dee kër ba agsi moom boo koy fëlee mën nga ko fëlee à côté mu demee à côté nga continuer doo dalay kenn. mais dañoo gis si yenn chauffeurs yi nee nañ genre yooyu doo ñëw fël ko bàyyi ko xaar ko ba mu romb ba pare nga noog a jàpp parce que boo ko fëlee rek mën na këpp sa oto. non li la ka 3 heures du matin 4 heures du matin loolu lu neen war nga ko moytu mais noo koy moytoo mooy sa trace bu ko bàyyi sa yoon jël ko bu jël yoonu jaamur ndax boo jëlee yoonu jaamur rek fekk fa keneen saa wàcce sa yoon wi nga war a jël rek da ngay fekk keneen te loolu lay bëgg moom mu yoonu nekk nga moom ko yow fekk ko fa doo ko fekk bala nga agsi day dem yoonam moom mais boo sàppee rek da nga dal si keneen ku lu gis li ma lay conseillé moo di ne saa boo jëlee si trace di dem lu la mën di traverse dawal ba jekk ko soo mënut a teg sa vitesse jaar ca kawam nga jàll même bu dee dafa soppeekoo beneen mala day ñëw ndax jënd nekk lay ñëwee mën na nekk fas mën na nekk mbaam mën na nekk nit mën na nekk ngelaw lu lépp da koy dikk mais quant à pour ñu moytu ko li ñu moom liñ bi moom ñun buñ ko bàyyi lu ñu si arrivé su ligne bi ndax soo ñëwee gis yu bëree ku nekk dafa bàyyi tracé ku nekk li nga jël boo ko moomoon rek soog bi du am boo xoolee soog bi am barki dem bu mujj bi mbaam bi ku dafa bàyyi tracé fekk camion bi soog bee nekkee pneu na moo toj mu bàyyi tracé fekk bis bi mais ku nekk boo jëlee li nga moom soog du am daw guddi moom lu ne ngi si moom lu nga jàkkoonte ak moom nan doon li ñaan yi def sarax si kaw tali bi lim laaj te it ñu xool daal en tout cas dawalin bu baax a baax gën see wàññi suñu rythme bu baax. ñu gis ne tey incha allah ci mil wi da ngeen di commencé def seen grève lan moo waral grève. non grève bi décret yi ñu joxe bëri na mais ñun dañoo am jëwriñ bu ñuy waxal moom la ñuy dénk lépp ndax man loolu dama si xóotu ndax ko amee koo xam ne da lay jox ndigal na la defal bu la laa bàyyi nga bàyyi dañoo am ku ñuy xeexal dañuy laajal suñuy ndombal tànk mën ko fa teg nu wóoru ko na ko téel ñu ko ñoom lu mu jox ndigal lu mu jox rek moom na jël lu moom du ma si mën a débat moom nga baal ma moom. amul benn problème ñu lay jaajëfal bu baax. ok merci waay. yéen a ko doon laaj yegsi na ani ñu doon waxtaan ak seen soxna ba faja ndax ñàkk mën dara mbokk yi Bazoka yegsi na Bazoka képp kuy góor war nga koo ngànnaayoo mbokk yi Bazoka mi yéex na fee ñëw de waaye nag Bazoka yemul ci loolu yow mi nga xamante ni dangaa am problème ci sa néegu sëy jëlal Bazoka nee naa la Bazoka mooy neexal sëy Bazoka ak Bazoka rek waxtaan ak sax soxna ba faja ndax ñàkk mën dara jeex na